asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi fi teew ñëpp maa ngi leen nuyu te di leen bége bége gi nag li ko waral mooy xam naa ne li yàlla def Sëñ Fallu Mbakke da ngeen koo xam ba noppi nangu ko moo leen tax a ñëw Ndindi moo leen ku ñëw Ndindi rek dogalu yàlla tax dogalu yàlla nag koo xam rek waaja nga loolu moo tax ma di leen bëgge dafa am nag waxtaan wax ne yi dama koy defoon naa ko fi sax waaye dama koy defaat ndax danay dégg ci xawma wolof ya xawma nit ñi ñuy wax naan waxaat du bari wax bëgg li ngay wax ñëpp ñun dégg ko bu baax rek la waaye lii ma waxoon te di ko waxaat moom mënees na ko wax téeméer yoon ndax ndigal la loo xam ne lii dafa jóge ci Sëñ Muntaxa jëm ci ñëpp rek muy ndimbal muy ndigal loo xam ne lii da koy jox waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Abibu mu Sëñ Fallu mi jiite Touba ca kanam muy jëmbat ay garab ci corniche bi wër Touba yàlla dogal nag sëñ bi boole ma ci loolu lépp nag bëgg maa dimbali ndax ku ne xam na ne waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yi lu sëñ bi bëgg bu leen ko waxee danañ ko def ni mu ko bëggee kon keneen comme ci boole rek da laa bëgg a dimbale muy dañuy jëmbat garab yoo xam ne yi day wër corniche bi ndeyjoor ak càmmoñ bu boobaa nag ñi nga xam ne ñooy eaux et forêt ñoom danañ ko teewe te ñooy jiitu ndax yàlla dafa dogal ñoom ñu xam liggéeyub garab dañ koo xam bu baax ba tax na dañuy jiitu di wane garab yi li ñuy dandi tali bi garab gu nekk itam ak morom ji ñu xam diggante ba ñaata mètre lay doon loolu loo soo waree def ndigal li nag ndigalul Sëñ Muntaxa la nuy ñaan bu baax Sëñ Muntaxa yàgg fi ndax bu fi yàggee di ñu digal suñ dimbal day gën a bari rek ndax digal lu mu digal rek ndimbal la moo tax yàlla na fi yàgg te wér yàgg fii it baax na lool dégg naa ko firi fii démb sama mbokk la wax na dëgg nee na yàgg fi dafa baax bu ko defee nu it yàlla nañu fi yàgg ndax nee na yàgg fi dana waral boo nekkee ci safaan ba boo fi yàggee sax mën nga caa génn boo dee nit koo xam ne da ngay jubal itam boo fi yàggee sëg jubal dana yokk mu doon njëriñ moo tax yàgg fi baax na lool Sëñ Muntaxa ku ne xam na ne lu mu digle rek njëriñ la njëriñ nag buñ la ko joxee jarul waaj lay tax nga am njëriñ la bul ko waaj da ngay dal sóobu rek moo tax maa ngi leen ko yëgal yéen ñëpp yéen ñi nga xam ne da ngeen aju ci man may seen jëwriñ ak mboolem ñi nga xam ne waa réew mi la ñëpp rek tey samay xarit nag mooy koo xam ne kii li nga yéene sa bopp moom nga ko yéene loolu rek mooy xarit moo tax danaa ci boole sax xale yi réew mi samay xarit lañu ndax li ma yéene sama bopp rek laa leen yéene moo tax ndox mi ñi fa dugg nañ ko bàyyi te toog rek
te xam ne yàlla buñ toogee te bañ yàkkamti yàlla dana leen dimbale ndax yàlla ndimbala mu ngi ci géej gi mu nga fa ñu jëm mu nga fi ñu jóge kon nañ toog rek fi ñu nekk fi ñu jóge te yaakaar yàlla te gëm ko léegi nag liggéey bi dañ ko fas yéene tàmbalee ca rond point boobee ca yoonu Mbàkke booy dugg Tuuba foofu gendarme yi taxaw foofu lañ koy tàmbalee rek jëm penku ba wër corniche bi ba del si fi ñu ko tàmbalee woon maa ngi koy yëgal ñëpp du aajowul nag ñu yónnee fenn oto ndax dañoo fu nekk dañ fa nekk bu ko defee ñu nekk fañ nekk nañ dagg paas ñëw rek buñ nekkee ci dëkk boo xam ne bi itam nag ña fay jógee dañuy takku ñoom mën nañoo wutal seen bopp oto rek mu ñëw loolu daal laa leen ne woon ma wax leen ko yàlla nu ci yàlla dimbale bu baax a baax a baax jërëjëf. jërëjëf Mbacke kon mbokk yi ndigal laa ngi noonu dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee mu bàyyi ko ci sëriñ Touba sëriñ Mountakha Mbacke xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ab toogaayam jekk lool yéeneem rëy lool ni mu taxawoo njabootu sëriñ Touba gi itam taxawoo ko lislaam mat sëkk mu jëm nag ci sëriñ Amdi Modou Mbende Fall xalifa général kullu Baye Fall waxoon naa ni bu fekkan foofu rek la yem kenn du ci jiitu sëriñ Abdou Karim ndax ku ne xam na diggante sëriñ Falilou Mbacké ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ku ne xam na diggante sëriñ Abdou Karim ak yoonu murit yépp rawatina nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye jaar itam ci sëriñ Abibou Mbacké mi nga xamee ni si moo jiite Touba ca kanam yaakaar naa ne bu jëmoon ci moom doy na sëkk ngir sëriñ Abdou Karim jóg waaye nag sëriñ bi yeble ci sëriñ Abdou Karim jox ko ci ndigal moom itam nag mu jóg fas yéene ànd ak soppe yi ak xarit yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi kon mbokk yi ceebo mu ngi nii moo xamee ni si tooy na xëpp lépp lu si waay ji dana jebbi te dana naat te danga ko jëriñoo képp koo xamee ni si mës ngaa toog am soxla wala yitte sa xel daj ndindi daj sëriñ Abdou Karim sëriñ bi nee na ma ngi lay woo sëriñ bi itam ni mu koy faral di waxee moom day jàpp na ni ndigal lu mujj ñëw ci moom rek ci la sunu aajo di fajoo moo tax ndigal lu mujj ñëw ci moom da koy fas yéene ànd ak ñëpp musta dugg ci lenn nag te ànd ko ak ñun kon ma ngi tàllal loxo ñëpp ni mu ko waxee itam ku ne xam na ni njabootu maam Cheikh Ibra Fall lu sëriñ bi yónnee ci ñoom dana mat sëkk waaye nag bëggal ñu tawfiq moo tax sëriñ bi yaatal woote bi moo tax itam sëriñ Abdou Karim yaatal woote bi ma ngi séentu ñëpp nag na ñëpp ñëw fanaan ci samedi ku mënta fanaan ci dimanche na nga teel a ñëw boo dikkee toog fa ci ndigal jëfe fa ci ndigal ba ndigal jëlee la fa nga tàllal say loxo ñu ñaanal la nga am ci pajuk aajo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaye ñor na ma gone yi géej gi ñuy dugg te toog fii ñu ne te yaakaar yàlla te xam ne buñ toogee rek ak seen gëm-gëm yàlla dana leen ci fekk dimbale leen seen gëm-gëm yàlla dana leen ci fekk dimbale leen man nag dama yàgg bëgg xale yi ñu yàgg doon samay xarit loolu moom ku ne xam na ko xam nañ ne xale yi samay xarit lañ mës a doon fuñ mës a toll fuñ mës a toll ci loo xam ne yaakaar naa ne gënul ci ñoom danaa leen ca fekk ñu waxtaan ci ndax xale yi samay xarit lañu xarit nag leeral na ko mooy ki nga xam ne li nga yéene sa bopp rek moom nga leen yéene loolu ñëpp la kenn ku nekk kay sa xarit mooy ki nga xam ne la nga yéene sa bopp rek nga ko yéene loolu mooy xarit baax na jërë ngeen jëf